yonent bi wuy ji na boromam kenn xamul nu ñu koy def kenn amul ilimaan bu ko jullee dañu mujj dajale xale yi parce que xale yi dañu soppoon yonent bi dajale jigéen ñi parce que yonent bi dafa soppoon jigéen ñi ñu dajale compagnon yi parce que lu ne dañ nañ ko ci moom groupe bu ne ñu ni leen ñëw leen ñaanal ko pour wax la ne xaleel kenn du ko xeeb keroog li ñu ñaanal yonent bi mag ñi sax ñaanal luñ ko parce que seen xol dafa sell te dañu jege borom bi seen xol dafa sell moo tax xaleel wattu ko nii ñuy def ñun jàpp xaleel di caw ak di ko saagaat jox ko pot mu yalwaan ci àll bi kooku xaram na mutlaq waaw kenn du ko def kenn du ko def parce que xaleel alalu yàlla la loolu moo tax dañ ci bàyyi xel nag ndax Maodo dafa am lu mu ci dénkaane gis nga Ibnu Ashir ku ne jàng na ko ci yéen méthode am la Maodo wax ni nañ ci dem parce que lu baax la te mooy balaa jàngal xale bi tiim jàngal ko ku yàlla ba noppi waaye ne bu ñu tàmbalee xale bi ci suuf ak jamono bi ñëw vitesse bi muy daw bu ñu tàmbalee xale bi ci suuf jëme ci kaw balaa àgg ci diggante bi jamono rawle waaw la cay mujj mooy muy taxawaalu rek moo tax mu ni nañ leen jàngal yàlla ba lu ñu leen a jàngal dara dañ koy dégg parce que yàlla moo leen koy déggloo yonent bi nee na temps bi ñuy wàcce ci moom waxal nit ñi ni du yow rek ay yonent ne booba fekk na xale yi fu ñuy jóge rek dañuy daw ñëw ci moom dañuy daw ñëw ci moom mooy seen maam mooy seen xarit buñ ko fekkee muy julli sañu war ko seetal loolu buñ ko fekkee muy julli sañu war ko te dootul bouger ndax bëggul ñu daan bu ko defee dafa fay nekk noonu ba ñu wàcc ko mu soog a continuer julli moo tax nee na bi ñu wàccee aaya boobu ak aaya bi ni mu diisee nee na bi ñuy ñëw noonu ñuy dawee di ñëw bi yoon defuñu ko dañu ko dànd xaw ko ñeewant ndax dañuy jeneer sunu maam bu baax bi anakan moo sévère ba di ko wax lu mel ni looloo tax moo tax xaleel am na solo danga koy teel a xamal ku yàlla boo ko xamee te xamal ku yàlla bàyyi kook yàlla nag moom mooy xam fu muy jaar ba defal ko fatxu ci dënnam waaye boo nekkee di ko gëdd nangam te dafa am na mag ñu nga xam ne benn xaleel mënul nekk ak ñoom maa ngi koo fàttaliku benn bés ñu yóbbu Serigne Babacar Sy muy gàmmu ji ca jumaa ji waaye boobu buñ ko xasee yóbbu ba mu nekk foofu dañuy génn parce que mbumbaay may tax waaw te jumaa ja mbumbaay amu fa waaw bi nu génnee nag ñu ne dañuy dem ci mbumbaay mi mani leen dégg naa ci jàkka Maodo am na ku ñu faa wax Alaaji Rawaan te nee ñu du nit nanu dem seetaani ko yàlla xam na ko ñu daldi ànd rek dem bi ñu ko gisee dafa woon nañ ni du nit ndax dafa tëy kanam gi dafa tëy dafa raglu moo taxoon mu seetaani ko waaye bi ñëwee ci buntu jàkka ji ñaari góor a nga fa taxaw benn góor ni acc dox leen waaw dinu dàq beneen góor bi ci des ni ko te nga leen bàyyi parce que àdduna du noonu wax ko lu mel na xeme mosoog nuy bàyyi nu dugg ca biir jàkka ji pour wax la ni am na ñoo xam ne xamuñu nañoo yare ça il faut le dire mu mel na mag ñi ñaanal nañu ko jigéen ñi ñaanal nañu ko xale yi ñaanal nañu ko ñu soog koy denc